Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions. Organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Ouba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaane jur ndaanaan.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay, birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makan ne 1xBet. Numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Ouba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Bang lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.